wax na ne farata la ci jaam bi nag mu dëpp dellu ci boroomam saa bu ko moyee loolu la ñuy tudde tuub dëpp boo la ñuy tudde tuub ci ginnaaw bu mu taxawee ak bakkanam taxaw ak bakkan nag mooy dëppoo ak sa bànneex ci mooy yàlla ci njumte mooy yàlla gi mu doon mooy nga dëppoo ci ak moom nga ànd ci ak moom Abu Taalib wax nag yeexee tuub nag ak nuuru ci bàkkaar nag ñaari bàkkaar la ñuy dolli ko ci bàkkaar ba nga defoon boo defee bàkkaar yeex koo tuub bàkkaar la nuuru ga di ko def di ko def bàkkaar la kon ñaari bàkkaar yu dolli ko ci bàkkaar ba nga defoon mooy yeex a tuub ak nuuru ci la nga doon def waaye nit ki saa bu tuubee bàkkaaram xeriñ ak tuubam fas day daal di fas sax ci ak njub fas sa sax ci ak topp yàlla bu loolu jàllee nag mu tuub bàkkaar yu ndaw yi yëpp ba ci ittewoo gi sax daf koy tuub ittewoo ko def sax daf koy tuub ak mébét ko sax daf koy tuub day tuub ragal mbaa xeemam mbindeef day tuub ba ci benn gendiku boo gendiku dara lu dul suñu borom di tuub bay tuub sax bépp noflaay boo noppalu ci lu dul yàlla boo noppalu dara di la neex lu dul yàlla nga am ci ba neex képp loolu da nga koy tuub loolu mooy sunubul mooy bàkkaar yi ñuy tuddee al muqarraboon ñu way jege yàlla yi dëgg-dëgg seeni bàkkaar mooy yéete san yooyu nit ki nag mën naa dem ba dara du des ci moom ci bàkkaar ba xam-xam seereel ko ni kii de matale na li ma ko digaloon ay bàkkaaram kon la muy des nag ci diggante mu boromam ci loo xam yàlla képp ko xam ci moom di ko won ndànk par ndànk sëñ Bachir nag wax ni ginnaaw bu mu indi wax yi Abu Taalib ji ba noppi moom sëñ Bachir dafa wax ne li ma wax nag mooy lii mu wax ni dafa détail rek la ñu tënkoon waaye liy farata ci jaam bu moyee yàlla mooy mu dëpp delluwaat ci yàlla te buñ xasee ba ni na dëpp dellu rek di matale boo dee martaba yi mu tudd rek di dugg ci biir loolu kon dafa détaillé luñ tënkoon rek mu daal di wax ni moom sëñ Bachir di leeral wax ji Abu Taalib wax wala boobu woyee sëñ bi woyoon sax mu jëkki ko ci tuubug ab yëfër mu wax ni tuub ginnaaw boo taxawee ak sa bakkan ak dëppoog sa bànneex ak ginnaaw boo nuroo ginnaaw boo àndeek sa bakkan dëppoog moom ca bànneex ba sa bànneex dëppoo ci ànd ci mooy ga nga xamante ne moom nga doon mooy ak nooru ji nga xam ne nga koo nangu léegi tuub googu la ñu tuddee tuub ab yéefar ci ak kéefaram tuub yéefar bi mooy façon tuub googu ndax bakkan day digle lu ñaaw bànneex day sànk doomu aadama ba mu wàcc yoonu yàlla ki nuuru nag dafa fàtte yàlla ndax su ma doon li wax ci naafiq yi mooy nasullaha fa nasiyahum kon kooku ak tuubam mooy dellu ci yàlla ci tudd baatub laa ilaha illa allah ci làmmiñam ak jëfe topp ko ci ay cëram ginnaaw bu ko fàtte ci xolam lii mooy dellu ci yàlla kon tuub googu mooy tuub ab yéefar mu daal di wax nag ni nit ki nag bu xereñee ak tuub fas sax ci topp yàlla bu fas yéene sax ci topp yàlla xereñ tuub gi rek loolu la ñuy tuddee ixlaas kon mooy tawbatul muxlis tuubu ku sellal ki soobu yoonu njub mooy tuubu ñaareel gi tuubu ñetteel gi mu ni bu demee ba bàkkaar yu mag yi mu weesu ko waaye yu ndaw yi sax daf koy moytu di contrôler boppam ba du ci toggoo dara ngir woyofal ko baaw di ko tuutal ba lépp lu mu defat rek moom lu mu doon lu mu tuutu rek kabira la koy jàpp bàkkaar bi mag la koy jàppe kon aji maandu lay daal doon kon loolu mooy tawbatul uduli tuubu way maandu mooy ñooñ di tuub bàkkaar yi noonu wane tuub gi mu wax ne ci la sëriñ bi tàmbali nag mooy ki tuub bàkkaar yu daw dawaan yooyu yëpp ba weesu ko léegi li muy dese mooy bépp ittewoo gu masa ittewoo lu dul noonu mbaa muy mébét lu dul noonu sax day wëlbati xolam ngir ragal yàlla ak xam ni yàlla ñu koy gis kii bàyyee xel nag di tuub la masa ittewoo ci lu ñaaw mbaa mu mas ko mébét ci lu ñaaw kii tuub loolu mooy tuubug jaamu ko ci yàlla yi mooy tuubug ñeenteel gi muy sëriñ bi ak tuub foofu la tàmbali tuubug ki soobu nag mooy gan mun nag kooku nag bu dindee bu setalee xolam ci gépp ragal mbindeef mbaa xeema mbindeef fexe ba xolam daal mu dindi ci yaakaar mbindeef ak ragal ko jàpp sax ni
gis mi def yi ci dara ci lor ju la dal mbaa njariñ lu la dikkat de boo leen ci gisee sax loolu ak bokkaal lay teg ki gis loolu nag mooy tuubuk way tuub ñi tuub façon bi mel noonu ak ñooy tuubuk ñi soobu yoonu dëggu tawbatu sarik mooy loolu. waaw bu demee nag bay régler boppam ci bépp xef ak xippi gépp non mu koy régler ci bañ mu dem ci lu dul noona bañ mu dem rek ci di naaw ci jaww ji noonu rek loolu nag mooy tuubu ku sàmmonte tawbatul wari. bu demee nag ba weesu foofu nag yaa ngi ci martaba mushahada mun nag bu demee ba woon ginnaaw lépp nag jëm ci boromam di bëgg ci jamaalullah mooy taaru suñu borom di daw bépp di noppalu ci lu dul yàlla di noppalu ci lu dul yàlla yëpp mu jàpp ni ñawteef bu mag la saa bu xelam dalee ci lenn lu dul yàlla mu jàpp ni loolu moo xam dara lu ñëw la muy neex ci moom ba dara rek loolu yëpp di jàpp ni bàkkaar la bu rëy ci àqam ngir rëy gu yàlla rëy ci moom ak teegum teew ci xolam fu mu toll. façon tuub googu nag la ñuy tuddee tuubuk mushaahidoon yi ñi jàkkaarloo ak suñu borom jàkkaarloo ak matuk suñu borom. mu ne bàkkaar yu mel ni yu mujj yii nag moom la ñuy tuddee bàkkaar yi way jege yàlla yi. léegi nag bu demee ba deseetul dara ci lu mel noonu genn juyoo deseetul ci moom ba xam-xam seereel ko ni yow mii ni kii de xamatuma genn juyoo ci moom ñu ko ba tali waxee kon bàkkaar ba muy dese mooy li yàlla xam ci moom nag moom képp nga xam ne moom yàlla képp ba ko xam boobaa nag day nekk ci diggante li ñuy wax mushahadatu azamatillah jàkkaarloo ak màggu yàlla di rëy ci xolam muy ragal bu boobaa léegi muy dox ci diggante ñaari leer jalaal ak jamaal. jalaal mooy day xool tëkku yi suñu borom tëkkoo di tiit yi saa mu xool may yàlla yi ak yaatu yërmandeem ak barik njëgalam daal di bég diggante mbégte moomu ak njàqare di loolu la ñuy tuddee ak jalaal ak jamaal. bu boobaa bu lee dikkee mooy aay bi ko digal mooy innamaa yaxsha llaaha min ibaadihi al ulamaa aay boobu li mel ñu ñoo ko moom bu demee ba boo xoolee yaatu yërmande yàlla ak réew njëgalam mbégtam xol mi muy am ak suñu boroom wax ki wax ne alaa inna awliyaa allahi laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanun loolu mooy jamaalullah muy dox ci diggante sifatul jalaal ak jamaal.